suñu réew mi njaalo tay ji mais doonatu fi lu reey luñu wara moytu ci kanamu nit ñi ndax daganal bi nga xamni daganal ko ci réew mi ci kay aw ay loi ba ag nak ci joxe ko xamni ki dañ lay jox lo xamni man la garantie pour ngay njaalo moy carte bi nga yor pour mëna njaalo ñu may ko jigeen di jaay bopom di jaay awram ci lu amul nak ben neubu dañu len di jappé sax nak ni ñom dañuy liggéey ba dem outal len tour les travailleurs du sexe lan moy lolu les travailleurs du sexe diko wax ci radio yi diko wax ci conférence yi diko wax fep ni yor kilifté fi sax diko wax les travailleurs du sexe fofu ko waye nak man na nek ndax amul fenn ci réew Sénégal fuñu wax ni Sénégal réew diiné la amul fenn fuñu wax ni Sénégal réew diiné la le contraire bo démé ci conscience dañ né c'est un pays laïque nak koko nek du diiné mu may jigen di jay awram ci lu amul ben nebu du ñu leen jappé sax nak dañ leena jappé sax nak ay liggéey kat li ñu wax les travailleurs du sexe ñi nga xamni sen jumtukaayu liggéey moy sen awra astaghfirullah hein sen jumtukaayu liggéey moy sen awra xam nga borom usine bi jumtukaay liggéeyam moy machine am yi ci lay am dara waye yow sa jumtukaay liggéey ñu d'accord ni mom moy sa awra ci rew bo ñu wax rew dug julit la ñi nga xamni sen ju way waye liggéey bi tamit yamuñu fofu mais outon nañ ko ay place té l'état laïque moko def place yoyu di fay impôt di fay ay taxe muy lan bar yi auberge yi hôtel yi nga xam dañ fay jëfé lolu dañuy fay ay taxe bobu sax nak mom lañuy dajalé war rek xëppat ko ci réew mi waaw man nañ ko dajalé def ko valise ba mu fess ñew jox ko ab sëriñ mu jël da xamoo fu mu joggé kon lolu lu wara sétat la man nañ ko dajalé ba mu bari def ko ci juma lu ñu wara sétat la war nañ ko dajalé ba mu bari def ko ci lo xamni yoonu yalla la te diiné kenn du ci def lu haram kon utul nañ ko ay place bo xamni fa lañ koy défé di fay ay impôt di fay ay taxe te xalé yu tuti ak mag ño fakh ñom ñep jëm fakh